qui est constitué de camions et de citernes et de bâches à eau. Donc les camions seront là courant début de semaine. Donc il y aura 35 citernes qui seront affrétées et également des bâches à eau de 35 aussi unités qui seront sur place. Donc nous espérons qu'avec tout ça, toutes ces bonnes dispositions, c'est la d'autre part, nous avons aussi, comme vous le savez, des programmes qui sont en mouvement dans la ville de Madiina gunaas, parce que c'est une commune qui grossit chaque année. Et l'année dernière, nous avions entamé 7 km de réseau qui a été terminé cette semaine. Et dans le cadre du programme Covid-19, nous avons mis en place un peu de forage, la réhabilitation également de châteaux d'eau et également 15 km de réseau qui sont en cours de développement. Les levées topographiques ont été déjà faites et ces travaux vont être engagés dès le lendemain du Daakaa. Et ce qui est rassurant dans la ville, c'est que le nouveau forage terminé sera réinjecté dans le réseau avant la tenue du Daakaa. Donc, nous sommes rassurés, nous avons pu faire le contrôle du réseau Paris. Il y a beaucoup de pour nous également pour le ministre de l'eau et de l'assainissement et pour le président national pour que nous puissions continuer les engagements, à poursuivre les engagements que nous avons pris en tout cas au niveau de la ville. Et je voudrais vraiment en profiter pour remercier le sous-préfet qui a suivi les travaux de main de maître, qui nous a accompagnés sur le terrain également aujourd'hui, depuis ce matin, et également l'ensemble des membres du comité d'organisation, et également saluer le travail remarquable que nous faisons avec Amadou, qui s'occupe en tout cas des questions liées à l'hydrologie dans la zone. Est-ce que l'année dernière, il y a eu des dysfonctionnements et est-ce que selon vous corriger cette année? Bon, de ce qui a été dit, en tout cas, l'année dernière, tout s'est bien passé. Nous avons même pu recevoir un message de félicitations parce que nous avions pu, l'année dernière, nous appuyer sur, en tout cas, le dernier forage de Missira pour un peu équilibrer la distribution. Et ça avait vraiment donné beaucoup de confort aux pèlerins, aussi bien dans la commune, et les bonnes dispositions que nous avons prises également au niveau du site religieux. Donc je pense que nous sommes dans la continuité de ce qui a été fait l'année dernière. Et comme nous avons beaucoup anticipé en tout cas sur les travaux cette année, nous pensons que les choses se passeront très bien. Qu'est-ce que vous souhaitez au pèlerin? Un bon Daakaa et que tout se passe très bien, que Dieu puisse exaucer nos prières, parce qu'il s'agit de ça. On n'est pas là par hasard, c'est un lieu qui, nous l'avons entendu tout à l'heure, qui est rempli de bonté, et le calife l'a lui-même rappelé en nous donnant toute l'histoire dans la construction de cette ville-là, qui est faite de bonté. Et nous espérons en tout cas que toutes les prières soient exaucées et que les pèlerins soient dans un confort jusqu'à leur départ de l'île. Tous les travaux seront livrés à temps? Oui, exactement. Exactement. Tous les travaux seront livrés à temps. Les travaux, pour ce qui concerne le réseau, on a vu sur le terrain que c'est terminé, qu'il ne reste que le raccordement par rapport au forage. Vous avez vu également qu'au niveau du site de Madiina gunaas, c'est que des remises à niveau. Du Daakaa, c'est que des remises à niveau. Des remises à niveau sur quelques équipements que nous avons emmenés avec nous. Et les techniciens vont le faire durant cette journée. waaw maa ngi ñëw fii ci Madiina gunaas tey ànd ak équipe OFOR yi ak division régionale yi ñëw fii di waajal Daakaa bi nga xam ni moom moo war a ubbi si juróomi fan ci weeru mars. Bi ñu ñëwee nag dem nañu si fi nga xam ni foofu la site religieux bi nekk mooy fii événement bi di tenir ñu dem xool jumtuwaay yi fa amoon yëpp mooy production bi mooy ak forage yi ak stockage beeg château d'eau yi ak
saytu yooyu yëpp pour xool ndax dinañ ci mën a incha allah sukkandiku pour am tawféex que taw pèlerin yi am tawféex te loolu biñ ci demee daanaka biñ fay jógee xel dal na ndax gis nañu ne ñaari forage yi moom daanaka amul benn problème benn forage bi nga xam ne moom dafa amoon dysfonctionnement gis ngeen ne armoire bi dinañ ko indi tey te yeneen raccordement yi dinañ ko def daanaka su week-end bi jeexee rek lundi mardi au plus tard dina fekk test yëpp jeex dina fekk ñu pare lépp li ci des mooy liggéey bi nga xam ni moom du xaar mooy bi nga xam ni moom la ñu war a def ci dëkk bi mooy ci commune bi daaw bi ñu fiy jógee bi ñuy tàggatoo fii dañu jëloon engagement ni dinañ def 7 kilomètres de réseau yàlla dimbali nañu ba ñu def 7 kilomètres yëpp donc gis ngeen ne raccordement yi ñu ngi koy def donc ak 5 kilomètres yi ñu mujjee nii ñu ngi koy def waaye liggéey bi du taxaw dinañu continuer ndax gouverner li ñuy wax seen prévoir mooy anticiper donc moo tax am nañu beneen programme bu nekk fii bi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bi nekk mun ñu koy wooyee Covid 19 programme boobu am na benn forage bu ñu fi sant déjà forage boobu daanaka gaawaayam sax daf ñu bett ndax waxtu bi ñuy wax ni forage boobu dina mën a dinañ ko mën a utiliser ci daakaa ci événement religieux bi am na tamit ñaari château d'eau yu ñu war a réhabilité yooyu gis ngeen ne travaux yi c'est en cours ba pare war nañu def 15 kilomètres de réseau encore supplémentaire boole ko ci set yi ñu defoon pour mu gunge màggaayu dëkk bi loolu yëpp biñ koy def nag pour ndax dëkk bi dafay màgg bu gaaw ñu bëgg rek ndox bi comme ni nga xam ni autorité yi wax na ko foyer un point d'eau kon ndox bi askan bi fu muy nekk rek kon ndox bi mën ko fa fekk te dégg nañu léegi xalif bi wax ci màggaayu dëkk bi wax fu mu jóge ak fii dëkk bi tollu tey nga xam ni fii gouvernement bi taxaw bi fi war a taxaw rek ñu continuer di ko taxaw mooy di anticiper ci en tout cas yaatuwaayu dëkk bi di anticiper ci bëgg-bëgg askan bi te loolu la ñu ministre Mbaye Thiam digal donc loolu la ñu président Macky Sall digal di ci gërëm nag ñëpp ñu ci àndal ci liggéey bi mooy waa division régionale yi nekk fii Thiam nekk ak ñoom ak sous-préfet bi nga xam ni moom aussi teggiwu tànkam benn yoon depuis bi ñu commencé liggéey ba léegi ak tey bi ñu ñëwee ànd ak moom ak daanaka comité d'organisation bi nga xam ne moo yore dàkk bi te Amadou nga xam ni moom nekk kenn ci ñun moom moo yore wàllu ndox di ñaan rek ne pèlerins yi suñ fi ñëwee yàlla nañ fi fekk jàmm def seen dàkk ci jàmm et puis ñibbi si jàmm te yàlla tamit nangu ñaan yi fii wut si ñun ñëpp te nga xam ne fii dañ fi am yaakaar jërëjëf. liggéey yëpp dina pare liggéey yi daanaka presque liggéey ci site dàkk bi moom ay remise en état rek la woon amul woon jafe-jafe yu bëri ndax ñaari forage yi moom amul benn jafe-jafe benn bi moom la ñu gisoon na rek dafa am ñu mën duggoon teggi yenn prise yi mais boo ko indi nañu armoire bu bees tax boo xam ni dinañ ko installé daanaka d'ici suba wala ginnaaw suba pour bañ a jël benn risque donc indi nañu sax ay yeneen équipement yoo xam ne dañ ko fi indi rek pour teg ko fi pour éventuellement su amee ay dysfonctionnement mooy ay pompe ak yooyu yëpp dinañ ko indi pour téye ko fi rek pour dara bañ ñu bett loolu daal nañu doon bëggoon baaxee ci ak askan bi ñëw woon di ci weccoo ak xalif bi pour wax ko daal fu mu toll mu rafet no bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe ko ɓen ardiɓe ndiyam e nder leydi sénégal ɓen ngarno yillaade ɗo e nder teddungo madiina gunaas ngam yettade ceerno e hollude weltare mabɓe koɓe jii e daakaa ko kadi kamɓe kadi golle mabɓe koɓe mbino eɓe mbaɗa e nder daakaa alhamdulillah rabbil alamina ɓe mbaɗi ɗum ha timmi ko heɓe ɗon ko ino Moustapha Thiam min garni ɗo hannde ko Medina Gunaas e visite mo ngannduɗaa hoore ma directeur général ko for waɗa ɗum e nder daakaa o wonde e nder wuro Medina Gunaas min mbaɗi visite d' abord e nder daakaa Medina Gunaas min mbaɗi visite forage uji gonɗi ɗon ɗi fof min jii kala ko nganndanɗaa hoore ma ko fotnoo waɗeede mais ko ɓen jii e Medina Gunaas e daakaa o pratiquement alaa caɗeele par ce que ko woni hen tan ko entretien forage uji ɗi on équipe déjà
ga ɓurmiɗo Tamba kamɓe ɓe sur place ɗumɗin wadde ha émission aji ko wonno probléme mo surtout ko probléme mo ganduɗa hoorema mo SDO waɗi SDO fewno on min jiino ko hon nannoɓe ɗon ɓe bonni koɓe tañño ɗon ɗon noon inchallah directeur général OFOR ƴetti disposition ngaji pour que ko bonna hen ko fof wawi fewnitede donc ɗum nane lawol so ari min cikkuɗo e altine walla mardi ko plus tard so Allah jaaɓi ma fof watte pour que min mbaɗa ndiyam e nder réseau comme ça min mbawa wadde exploité réseau gonɗo nder daakaa e nder Médina Gounass aussi forage uji gonɗi ɗo ɗi aussi min mbaɗi ɗum visité woni forage uji nayyi ɗi bon ɗiɗon fof aussi yiyama ko vraiment forage uji fof no marche enen marche e wonde forage goɗɗo kesso mo ganduɗa hoorema koye programme juutuji woni oɗon forage aussi comme no haalirni min cifi ko ɗo e altine ma gas so gasi aussi ma waɗe équipé comme ça oɗon forage waɗa appuyé encore production gonnon ɗo e ɗiɗo duuɓi fof en même temps aussi château ji ɗi ma waɗe réhabilité et aussi unité de coloration aussi e nder programme o ma waɗe min jii aussi que château d'eau kesso aussi e nder forage misir o on aussi waɗama fuɗɗama donc on château d'eau aussi ma waɗe ɗum fof ko programme uji mo ganduɗa hoorema ko OFOR waɗi ɗum en place bon kilométre aji jeeɗiɗi so Allah jaaɓi ɗo e daakaa o ma gas so ɗum gasi so ɗum ɓenni ene waɗi quartier ji mo ganduɗa hoorema ala ndiyam ala réseau ɗon kilométre uji 15 waɗama programmé pour que aussi ɓen fof ndiyam wawa yettade ɗon ɗum noon so Allah jaaɓi comme no haalirni hanki waɗa implantation waji ɓe nan mbaɗa des levier topographique soɓe gayni tan ma ligguey o fuɗɗo ɗon quartier ji 15 kilométre ji pour que vraiment réseau waɗa maayi e nder Médina Gounass fof merci merci noon jarama no fewi bandiraɓe en keeɗima en nani mo ganduɗa ko Alpha Moustapha Thiam toon to Kolda kanko ardi ndiyam e nder diwan mo Kolda kanko haalanno e Pulaar en jetti bandiraɓe kala en jarniɓe noon no jokken heɗade walla e yebde e yaw men mo Nangue TV ɗum noon to babal Mamadou Samba no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe daakaa jaam daakaa ɓoggol Allah jarama on jarama